Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي yéen a ngi seen émission bu am solo boobu nag muy émission fajum cosaan nag comme ni leen ko defal rek di dem ci bépp sëriñ boo xam ne rek xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllum fajum cosaan nag yéen a ngi koy amee ci seen chaîne bu mag bii di Alhamdoulilah TV ak Mediabuzz TV tey nag du ñu guddal ndax dañ fee dalal sëriñ boo xam ne kenn dootu ko présenté ngir xam-xamam waaye ngir yaram waaye ngir ak dalam muy sëriñ bu mag nekk fii nag ci rond-point Case ba ci cité Amo 2 kon du ma guddal dama koy jox kàddu gi muy sëriñ Babacar Diop Touba Tawfekh Santé sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay di sawar dafa génn émission ndax suñu collaboration ak yéen rëcc wuñ ko ci avancement ci suñu liggéey. sëriñ bi nag tey ñu bëggoon a ñëw ak yow ci ay tomb yu bari xanaa biñ ci njëkk rek muy wàllum seet ndax nit ñi bu ñuy dugg ci mbir dañ koy bëgg a xam léeg-léeg gis ko dugg mbir yàqu na ci sëriñ bi wàllum seet est-ce que sëriñ bi dana seet. waaw seet moom jàng nañ fànn fu noonu seet yu bari lu mel ni ki jàng nañ ramlu jàng nañ seetu ndox seet boobu nga xam ne da ngay jat bu ko defee après soo jatee ëf ko ci ndox mi léegi jat raay ko ci kanamu xale bi nga xam ne moom nga bëgg mu gis bu ko defee da mu gis li mu njëkk a gis fas lay gis boo xam ne day am ko war bu ko defee nga ne ko nuyul ki war ci fas bi mu nuyu ko ne ko kooku bu ko nuyoo daanaan ko damaa bëgg a wàcc julli bu ko defee day julli ñaar ràkk nga door commencé wax ak moom seet googu seetu rab la seet googu am na jàng nañ ko ba mokkal ko jàng nañ ram lu muy tomb yi ak bunt yi jàng nañ seetu kurus mu juróom-ñaari buntu la yoo xam ne per boo jàpp dalay wax dara waaye bi ñu jàngee lépp ba noppi li ñu ubbi ñun ci wàllu xam muy kashfu ñu ngi ko amee ci turu yàlla nga xam ne fii ñu ki ñuy seetal ñun li ñu soxla ci moom rek mooy turam turu ndey ma ngay atam bu defee bu ñu fanaanoo turam bu ñu xëyee lépp loo xam ne nii maanaam aajoom la wala nekk lu ko gàllankoor wala sarax bu mu war a génne wala yitte ju mu am ci àdduna dana day leer nañ suñu bopp waaw macha allah mu mel ne sëriñ bi nag seet googu seet gu yéeme la ndax gone nga tiimal ko ci loolu sëñ bi wóor na. waaw wóor na kay ndax day nekk xale boo xam ne. maanaam xamagul dara. maanaam ko am juróomi at juróom-benn at. juróom-ñaari at. wala sax ba ñeenti at. ndax xale léegi bu ñu amee ñeenti at day fekk dañu ñor xomm. waaw waaye loolu maanaam dafa am yeneen yoo xam ne. dafa supérieur maanaam dafa fi ne booy gëstu xam-xam moom. da ngay jaar ci lu bëree bëree. kopp ci foofu noonu li ma bëgg a xam sax foofu mooy rek xale bi boo ko sëggalee ndax da nga koy wax da nga koy laaj ci mu lay tontu ci li nga koy laaj wala nu muy demee. waaw par exemple tey su fekkoon ne nit daa réer la dara. da nga ko naan. na laaj rab bi mu gis ci ndox mi. li réer. fu mu nekk. bu ko defee dana la ne. dañ koo sàcc wala dafa làqatu fenn. wala nangam. bu ko defee xale bi da ngay dégg mu ne nee na mu ngi suuf ronal bi wala nee na ab doo ko sàcc. wala nee na dafa réer. kon seet gi ci ni ma déggee ci ni nga waxee dana dem ba wax la turu tamit ki ko jël. waaw seet googu day wax tur. bu dee seet googu day wax tur. macha allah sëñ bi moo mel ne seet googu doy na waar lool waaye ba tey ci seet googu tamit ñu bari dañuy wax ni sëriñ si ñu ngi rawantee ci seet. est-ce que tamit nit ki bàyyi soxlaam bàyyi teem ñëw fii est-ce que bu ñëwee tamit da nga ko wax loo xam ne wóor na ko ni lii moom nii la amee bam mën a sawaraat ñëwaat ci yow. waaw yàlla dimbal nañu ba ñun moom. comme ni ma la wax maanaam mbiru nit ki bu ñu woowee téléphone ñaaree sax daan xam mbiram laata mu ñu koy wax. xam ne du jar sax mu ñu wax naan lii ak lii moo suñu yitee lii ak lii mën tax a jóg déedéet. bëri na nit wooñu fam ñu woowee saa si. laata muy daaneel xam nañu yitteem. loolu nag mooy li ma wax ci njalbeen gi ne boo gëstoo yi ba pare du yooyu moo la koy may yooyu li la koy may mooy basira tur woo gis rek ci tur yàlla yi soo ko dee liggéey am na xuddaam bi dafa lay liggéeyal bu dee xuddaam boobu day ànd ak yow di la jàppale suñu dee ñëw ci yow sax man laata muy ñëw moom dana xamal ne tey diw ak diw dana ñëw ci yow. bu ñëwee itam nangam ak nangam nga leen di wax. loolu nga leen di wax tam mooy nekk seen aajo. maanaam yow li lay xamal. maanaam li lay waxloo ci yow lay nekk. da ngay ànd ak moom mu lay waxloo.
mu ngi mel ni rek tey bëri na ci bi may tarbiya ci mbiru secret. am na yoo xam ne ba ma ko daan liggéey. da ngay gis bu commencé di la wuyu. foo toll rek. dañ lay woo fu sori. fekk boobu du fii waaw du fii. bu ko defee nag waaye buñ la koy jox dañ naan la xamal ni. bokk na ci mandarga lii bu la dee wuyu. dinañ lay faral di woo lu bëri sa tur. di nga dégg sab. yaa ngi dégg wax ji. ak yeneen mandarga yoo xam ne dañ la koy wax nga xam ne lii mu ngi mel comme jalaal tey boo ko dee liggéey. mboolem ñu liggéey jalaal xam nañ li may wax. soo ko dee liggéey premier jour bi nga ko commencé liggéey rek. boo ci liggéey 1111. tarbiya bi. da ngay gis sa noppi day riir. maanaam day riir ba da ngay yaakaar ne am tension. moom jalaal noonu lay def. xam naa tur yàlla bu ci nekk mën naa laa wax ne la. bi ma ko liggéey nangam ak nangam ak nangam. sëñ bi sax xam naa dinaa dugg si foofu dinaa ñëw ci tur yàlla yi ci diggante jalaal ak jamaal ak kamal ni ngeen koy expliquer. incha allah dinaa dugg si foofu si seet gi rek laa bëggoon a des tuuti rek. kon nag mbokk yi yéen a ko déggandoo Serigne Babacar Diop la Touba Tawfekh Santé nekk fii nii ci rond-point Case ba ci cité Amo 2 numéro téléphone am nag nekk 77 755 24 24 77 864 25 89 kon yéen ñu nekk ci Europe nag yóbbante woon ma nag di ma wax ni ma daal dañoo nekk Europe bëgg mu seetal nu numéro téléphone baa ngoog bii nag mooy WhatsApp bi boo ko jëlee da nga jokkoo ak Serigne bi 77 864 25 89 77 755 24 24 Serigne Babacar Diop Touba Tawfekh Santé nekk fii ci rond-point Case ba ci cité Amo 2 lan mooy turu yàlla. waaw turu yàlla. ndigal nga ci am. gis ab cheikh moo la koy jox. ci tarbiya nga koy jëlee. am na tak ñoo xam ne. mën nga seet seen xol. seet seen xol. ci jox leen xaalis. wala ci ay yére. wala ci liggéeyal leen. maanaam ñu am tabek jox la aw tur. boo xam ne tey ki la koy jox. lam la jox da koy xam day fekk moom mu def tajriba bi mooy expérience bi. su defee. dana xam maanaam rawaan yi ànd ak tur wi. buñ dëkkee nii jaxasoo ak yow. dana xam itam. maanaam jinne yi dund ci tur woowu. dana xam itam xuddaamu tur wi. xaal tur wi yëpp daal da koy xam. maanaam tur wi information tur bi. li mu bëgg ak. li mu bañ ak yëpp. da koy xam. bu ko defee nag. yooyu yëpp. pratique boobu. ngëneeli tur wi. yooyu yëpp. bu ko defee soo ko xamee. dana tax bu dee da lay wuyu si. di nga ko mën a attan. di nga ko mën a dékku. doo jaxasoo. waaye comme li ma wax ci gannaaw su fekkee ne dafa am. léegi ñu tëb joxal aw tur. nga liggéey ko ñaari fan ñett. tëdd am lu la songu. wala jeg si am taxaw sa kanam. wala ngay dox am looy topp. da nga naan waaw man. lii li mu doon. bu ko defee. léegi mën naa commencer di la travailler ngay perdre connaissance. bëri na nga xam ne fi ne bu ñuy liggéeyee tur. ñaari fan ñett rek bu commencé ñëw dañuy perdre connaissance di absenté. wala di am insomnie guddi du nalaw. wala fu ñu tëddee rek. dem loo xam ne da leen di fekk foofu da leen di dóor yu metti yoo xam ne. turu yàlla dana def loolu sëñ bi. waaw xam nga li may wax moom. maanaam ñi def la salar xam nañ ko. ndax am na fu ma njëkkee door a ñëw fi ma nekk tembe nii. njëkkee maanaam tuub mu tëb rek mel ni. am nay jamono. am na ay escalier dal. waaw am nay jamono nit bu musaane xool. maanaam suñu ñaari bët fu mu dajee. day sëgg ndax du attan. yëg-yëg boobu day mel ni koy masse courant. fekk boobu jinne yi dañ lay jege. jinne yi bu la jegee mooy waral loolu. maanaam foofu sëñ bi ni ma déggee tubaab bi sax bu lay jaay frigo daf lay jox logiciel maanaam loo xam ne moom moo lay wan ni nga ko war a pees bu nekk bi mu war a àndal pees bu nekk bi mu war a àndal ba nga monté ko ba mu jaar yoon. léegi foofu ci sëriñ bi li nga wax noonu léegi turu yàlla ki ko yëkkati ko jox nit dafay xool température deretam ba xam ne méngoo na ak turu yàlla wi wala dafay xool moom rawxaanam wala xuddaam bi wala loolu nu muy demee day ñëw rek yëkkati tur bi noonu jox la ko. waaw xam nga bu fekkee yaa ngi wër ay secret. da nga dem ci Modou Ndiaye. mu jox la aw tur. ne la tur bi nangam ak nangam ak nangam. bu ko defee lan la ci wax mu faw da nga koy bëgg a gis teg bët. loolu la ñuy wax kayfiya. léegi tarjumaan ji la mu wax. yow faw da ngay bëgg daal ne lii daal dama bëgg daal maanaam liñ ma ci wax ma teg ci bët. bu ko defee mën ngaa liggéey su fekkee amu ci maanaam moom amu ci ndigal wala
maanaam am jotul barke tur bi wala ngërëmal tur bi da ngay liggéey bay bëgg a dee doo gis dara nga teg demaat ci Abdoulaye Diouf mu jox la aw tur nga liggéey lam la ci wax nga liggéey ba tax doo gis dara léegi nag boo demee ba dajee ku am xaas moom da ngay ñëw mu ñaagal la moom bés ba mu la joxee lam lay jox rek soo ko liggéeyee ay fan mboolem la nga mos a liggéey day ubbeeku sa kanam kon daal foofu ci ni ma déggee mooy am na ñoo xam ne léeg-léeg li ñu lay jox day manqué wala moom wala du mat dal waa li gën a ëpp moom xanaa mu tur yàlla képp ko am nekk buur ku ci yor lu wér kenn mun laa tey nag sang macha allah li nga gis ñu yor tur yàlla di sonn yëpp daa fekk maanaam dañu ci amul ndigal wala keneen ko jox amul ngërëm ci tur wala jotul barke tur waaye tur yàlla moom amul benn ngaañ macha allah sëñ bi nag mu mel ne waxtu wi daf ñuy xaw di xoj te comme question yi la war a laaj dafa xaw a bari kon dañuy tënk foofu rek ci diggante jalaal ak jamal sëriñ bi lan mooy seen différence ndax da ngay dégg ñun day dégg lu bari ñu naan jalaal dégg ñu dégg jamal lan mooy différence su jalaal ak jamal waaw lu ma njëkk sax si jamal lu mel ni waduudu rauf xatuuf yooyu jamal la jamilu yooyu jamal la fi ne yooyu nit ki mën naa liggéey tey xam nga lu mel ni àllaa boole na jamaal ak jalal xam nga la lu mel ni xayu-xayum mën naa dox ci jalal àllaa xayu-xayum léegi mais bu dee nag comme maanaam cadre général tur ñu wax jalal mooy axamun saxakun xalaxun yasun maanaam boobu la ñuy wax jalal am na yeneen tam yoo xam ne jalal la waaye ràbbiwuñ ko noonu waaw bëri na yoo xam ne jalaal la différence bi jalaal wax naa la sànq ci ginnaaw ne la maanaam dafa ànd ak tàngoor moom jalaal waaw fi ne moo tax jalaal dëgg nit ki lam cee liggéey maanaam waxtu weer sax fukk ak benn 11 moom ismul jalaal moom ismul jalaal parce que jalaal yàlla kese la yàlla kese la ndax yàlla bi mu bindagul àdduna bii teewul mu nekk yàlla ba mu bindagul asamaan teewul mu nekk yàlla ba mu bindagul malaak teewul mu nekk yàlla ba mu bindagul sax aqatu muhammadiya teewul mu nekk jalaal ba mu bindul sax ahmadiya teewul mu nekk moom yàlla di yàlla léegi nag bu fekkee ne dangaa dàq lépp daan ne da ngay dund ba fi dara amul loolu mooy jalaal maanaam ba fi dara amul maanaam dàq jël maanaam lépp daal di koy effacé ba am ba amatu nga xam ne jëmmi suñu borom rek mooy am loolu mooy jalaal kon daal ñuy werdu jalal est-ce que du ñooy gën a tàng kon ñuy werdu jamal waa xam nga loolu ay étape la loolu ay étape la ndax étape yooyu yëpp da nga ko romb door ñëw ci jamal léegi boo nee si jamal nag foofu dal la tey maanaam nekk nit ndax nit moom maanaam da ngay nekk nit maanaam nga xam ne boobaa di nga mën a jox sa ku ne di nga mën a dugg fu ne di nga mën a ànd ak ku ne te du la yàqal maanaam li nga doon macha allah da nga mën a nekk ku nekk da nga mën a ànd ak ku nekk te du la mën a yàqal li nga doon sëñ bi mu mel ne question boobu nga xam naa dañ koy tëjee ngir waxtu wi daf ñuy xaw di xoj waaye ñaari rek comme exemple kii war di tur yàlla ci tëgg rek lan la ko mën a may fan la ko mën a yóbbu ak yéen bunt la ko mën a yóbbil xanaa moom li gën a ndaw ci li tur yàlla maye te nit ñi moom lañu jiital muy alal te moo gën a ndaw ci li maanaam moo gën a xeebu ci li tur yàlla di maye tur yàlla li ëpp solo li muy def ab li muy jox doomu aadama muy da koy maanaam def xatu sirku la koy jox maanaam day am sirku maanaam day wóolu yàlla wóolu goo xam ne wóolu am solo lay doon day jege yàlla jege goo xam ne suñu borom delloo ñaanam da koy may ijaaba gu wér a wér da koy may xayba wërsëg nag waxaale wuñ ko képp kuy liggéey tur yàlla
da nga dem ba ndax fi ne sëriñ si da ngay gis ñoom mën a dundal lu ma téeméer dong ci te maanaam duñu yëg na sax ñoo ngi dépensé seen dépense duñu xam maanaam nu mu toll moo tax képp ku fi bàyyi alxuraan ak pour yàlla dem di liggéey leneen wala lu ñuul moom xamal ne dañ laa jox wurus wu fort wu riche nga teg ko fa dem di uti përëm waaw lu mel ni saraxu mbiskit ak saraxu mburu ak suukar yii nii baax na loolu ci ku tëju waaw baax na loolu ci ku tëju bu ci nekk nag am na lim léegi lu mel ni tam ñi nga xam ne dañoo bëgg jariñoo tur yàlla képp ku sax ci salaatu ala nabi sax ci istighfar lépp loo xam ne nii yaa ngi koy bëgg mën na laa yomb lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg mën na laa yomb ndax fii bëri na fi loo xam ne nit kay boo ko waxoon daanaka maanaam yomb gi muy yomb ak simple bi muy simple dana tax du ko jox valeur te fekk na loolu moo riche nag fi ne bëri na man ci ginnaaw loo xam ne mu nit mu saana jox ne ma nangam ak nangam mooy njariñam da ngay wax ba pare ma teg ne la ndax dama naan maanaam lii daal xam naa ko bu noppi lu woyof la waaye beneen ba yàlla dimbali ma ba ma ubbi ko fi ne bëri na lu mu naan wér bi ma ubbi koogul tey jii soo ma joxoon ay milliards ne ma wér ko ma bañ ndax du bëree bëri ñu ngi koy def secret fekk day tardé nit du bëree bëri ndax yàlla dafa ne woo leen ma sama tur yu rafet yi yàlla mooy arrahman yàlla mooy arrahim yàlla mooy zul jalali wal ikram waaw mooy rabul arshil azim léegi nag nga bàyyi fi tur yàlla yu rafet yëpp dem ci la gën a lëndëm xamoo lu muy teg xamoo li ngay wax lan la xamoo nu mu tudd bëgg faa woo yàlla mu wuyu la nga dafay seytaane lay wuyu seytaane rek moo lay wuyu macha allah waaye nag dafa mel ne nag ñooñu seytaan di wuyu de moom la gaa yi gën a gëm ko ñu yàlla di wuyu macha allah sëñ bi nag mu mel ne cër li ñu cëraluñ ci waxtu cameraman bi nee na ma jeex na tàkk leneen daal li ñu koy tëjee rek mooy dañoo dégg ne da nga defar genn ndomba gu doy waar waaye ndomba gi da nga koo tuddee nasrun azimun ñu bëgg xam lan moo wund tur woowu nasrun tekki ne azimun waaw ndomba gaa yi ne nasrun azimun ndomba la goo xam ne dana nekk ñaari gaw dana nekk ñetti gaw dana nekk juróom-ñaari gaw bokk na ci ñi nga xam ne dañoo seen mbir dafa dëgër amuñu bayre wala amuñu wërsëg wala sax dañu am gàllankoor ñàkk sécurité buñ ko amee lu am solo loo xam ne day ubbiwaate ñii lijjanti kayit mu jafe ñi nekk ci place bañ fa jóge ñi bëgg baat bu ñu waxee ñu dégg leen ñu jiite ay nit ba maanaam defee ko comme ni ñu leen ko waxee incha allah li ñu ci bëgg daan ko am waaye sëñ bi foofu nasrun azimun xam nga nasrun azimun lan moo indi tur woowu waaw parce que ndomba gi dafay dimbaliwaate tey am na koo xam ne maanaam balaa am day sonn bu amee ndomba gi am dana yomb am ko xam ne lu mu am mu dem maanaam dina am mais du toog su amee ndomba gi lu mu am day toog am koo xam ne fu mu toll mu ngi ci ay problème maanaam fu mu toll mu ngi ci ay problème xataa sax mën naa problème yi mën na ko topp bu dugal ko kaso ba ngeen ndomba gi dana am kaaraange ba yàlla mosul ci loolu macha allah am koo xam ne day liggéey bu kii bu risqué liggéey boo xam ne ba kanam xaj na ci wala yu mel noonu maanaam gardien yeeg yu demee voilà bu ko defee ndomba gi boole na kaaraange boole na ubbi ko boole na tul boole na yooyu yëpp la boole sëriñ bi nag xam naa dañuy tëj jotaay bi ndax liñ ñu mayoon ci waxtu jeex na liñ koy tëjee rek muy sunu mbokk yoo xam ne ay journaliste lan doon dem ab tournée sunu borom jël seen bakkan ñu leen di ñaanal yàlla xaaral àddina wooy fa suuf seen kaw sëriñ bi ñoon it bëgg nañ nga ñaanal leen ndax wax dëgg fa la ci métier mi lañ nekkoon ba keroog sunu borom di jël seen bakkan waaw ñoom de dañ ne xandeer bu desee ci tool wàcc ñoom comme seen liggéey lañ nekkoon te yàlla moom leen ci dañuy saxit ku dee ci deewu accident deewu lakk deewu géej yooyu yëpp suñu borom mën naa dogal nga saxit
kon duñ def di ñaanal leen yàlla xare leen àjjana te fañ doon ut seen i mbokk yàlla ut leen fa ba defal leen sax loo xam ne mun ñu ko fa woon seen ginnaaw daal yàlla na rafet fañ jëm tam yàlla na gën fi mu jógee amin kon nag sëriñ bi nag liñ ñu cëraloon ci waxtu cameraman bi nee na ma jeex na takk maa ngi ko doon ñaanal ay minutes sax waaye sànq bi léegi mu ngi may may ay minutes kon dañ lay laaj rek sa kàddu gu mujj rek ñuy yëkkati jotaay bi li ñuy ñaax sénégalais yi comme dañoo jub ci période élection di waajal élection municipale yi ñu gis ne heure bu jotee li am ci accident day bëri violence bi day bëri gaañante bi day bëri ñu leen di ñaax rek ci gën a fabu fonk muslaay balaa ngay génn ak it moytandiku lépp lu mën a jur violence rek nit ñi moytandiku ko tey nit ñi wàññi sacrifice yi waaw sacrifice yi moom dañuy gis bu yu mel ni jubsee kenn ku nekk da ngay dem ci barab naanaam bëgg ñu defal la loo xam ne day tax rek nga falu wala tax foo nekk ñu jox la nga bëgg te maanaam lu ci bëri sacrifice dana waral maanaam yenn yi lu ci bëri sacrifice dana ko waral bu ko defee daal loolu la ñuy tëjee jotaay bi waaw macha allah ku dégg kaddu yi nag xam ne sëñ bi tàggatu bu am solo macha allah Serigne Babacar Diop lañ doon dalal ci seen biir Alhamdulillah TV mu nekk fii ci rond-point Case bi cité Amo 2 macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax di rafetlu xam-xamam li ñu cëraloon ci waxtu sax moo jeex kon danañ ko yaatal bu baax a baax waaye nag dañoo wax ne cin lu mu xat tibb xorom sànni ca moom dana kii kon di leen jox dig jaje wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.